salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi yàlla mën a leeral yàlla leeral na lépp ndeyloo sama histoire ak moom ku nekk xamoon na ko ah bis bii laa doon xaar ndeyloo ak Pawlish Mbaye ñoo doon kattante ci benn hôtel bu nekk Dakar aatu moo leen doon filmer ki leen doon filmer sama xarit la guddeeg bëccëg daanaka kaa yi ma doon kaa yu ci bëri moo ma ko doon jox ay dof la wéruñu filmer leen ba pare yónnee ma ko yaa ngi dégg ma jël vidéo bi yónnee ko ndeyloo ne ko yow xamoo bës xamoon na ne Pawlish dina la kat ndax fu ne la gars yi di génn naan dina ko kat dina ko ëmbal hôtel lan demoon muy tàpp taar yi di dugal koy bi di ko kat xam nga ni lii laa doon xaar pour Bassa Karaare sa dëjëw ndeyloo fu ne jaar nañ fa ngay doomu muusu sénégalais yi di la jay ngay tontu tey nag maa apova na ñëpp abonné sama Instagram bu bees bi sama bio TikTok bi laal leen ko président Capo ngeen abonné ngeen toog ngeen xaar minuit pile jot ma kat ndeyi vidéo yi bu duggul ci live bi yàlla mën a atte ndeyloo xamoo bës naan aya dina ma xaw a tey nag sa data bee lay tuuse lii dina xaw a tuuse waa Sénégal ah ak seen lëf lu dindim ngay mel ne jaaykatu gura xaaral ma woo lëfal ndayem maa buufa may ma ndeyloo allo ndeyloo nu mu demee ça va. yaa ngi si jàmm. ok vidéo yi ma la yónnee seetaan nga ko. seetaan naa ko kay. ok léegi vidéo yi doy na waar de. doy na waar kay. léegi yow loo ci xalaat ak lan moo la dal lan moo tax nga mën a def lu mel noonu. melul noonu de man def ma ko woon sax pour leen jëlewu ma ko woon pour fenn. waa non def lu bon nga ne jëlewoo ko ful fenn nekk ci ay hôtel di def lu bon. laalante lu leen neexee ñu leen di filmer di ma ko yónni sa waay lool lu bon la ndeyloo non fii amul jéggalu de minuit pile bu ma la woowee minuit dinaa def live dinaa def annonce su ma la woowee rek ñëwal Pawlish Mbaye sax naa ko woo leer na non fii amul li ñu jàppale ndeyloo yow xam nga ne fi ñu jot a jaar xam nga ne man bëri aw yërmande aw ma ko fii ku fi def lu dul yoon da ngay ñëw amul faramaare amul fii amul fee leer na moom dama doon gëmloo ne damay takk looloo tax ma dugg ci loolu yëpp. ah Pawlish Mbaye di duul kat moo la doon gëmoon ne da lay takk. Sénégal yépp lii la doon xaar dina ko kat dina ko def lii dina ko waaye loola dugal ci lii yow xanaa wéroo xanaa yow ba ngay def lii doo xalaat. fii amul jéggalu de minuit pile bu ma la wooyee nga ñëw ci live bi baax na. xeewal. mooy naan maa ngi jéggalu yàlla mën a defar